أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين ناصر الحق بالحق وداعي إلى صراط الله المستقيم سيدنا ومولانا وحبيبنا وصفيعنا محمد الإمام المجاهدين وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit ñu leen ziar bu baax a baax ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yàlla suñ borom di yokk ay leeram ak xéewalam ak darajaam ak lépp loo xam si ni lu baax la yàlla suñ borom defal ko mbooleem xeetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem jullit ñëpp yàlla suñ borom taxawuñu bu baax a baax a baax ñu fas yéene ñëw na ci àggale xasidatu Sindiidi bi comme ni ñu ko faral doon ko defee lu ci mbokk yi bëri doon sàkku ci ñun ñu fas yéene kaa àggale bu baax a baax de def leeral yi ñu daan faral di def rek bi ñuy doog a tàmbali di xam ne ni joxewuñ ko ngir nit ñi xam ñu ci wala it joxewuñ ko ngir kenn jël ci suñu numéro di ci woote ba bañ nañ numéro bi nekk foofu di fàttali numéro suñu jëwriñ bi la moo ki nga xam si moom site bi numéro am la waaye fas yéene def ko daal ngir jëm yàlla suñu borom rek lañ ci jublu ak ñi nga xam si ni dañ koy faral di sàkku ci ñun waaw ngir doomu aadama yi jëriñu ci képp moo taxoon ñu def ko tey nag dañ doon àggali bayit bi nga xam si ni mooy fi lañ tolloon muy wa charri chehrin wa charri xalqi insihimu maa jinnihim wa sawaati dummi yàlla foofu daal lañu fas yéene àggali bayit boobu ba mu àgg incha allah waaw bayit bi nag ci ijaaba lay doon waaw képp koo xam si ni bëgg na daal lu mu ñaan yàlla suñu borom defal ko day jël bayit bu wirdu ko 133 waaw 133 yooyu lay wirdu bayit bi bayit bi nag dafa am xëy na mel xàbb bi rek lay dugal danaan wa charri chehrin wa charri xalqi insihimu maa jinnihim wa dawaati summi yàlla ba bayit bi jeex bayit bi yëpp lay dugal lu mu cay teg mooy yàllaahu yaa baaliga yàllaahu yaa xaasima yaa daafia charri yaa daafia charri l jinni wal xalqi yàlla yaa ahad mu ni kat soo ko wirdee 133 yàlla suñ borom loo ñaan yàlla suñ borom dana la ko def incha allah rabbi taala dana la ko defal incha allah rabbi taala te wax ci lu gaaw la ci teg naa dinañ génne comme ni ñu koy faral di ko defee photo bayit bi ni ñu ko bindee yëpp pour ñi nga xam si danañ ko soxla wala ñi nga xam danañ ci gisaat yenn fët yi xam nga ñun moom ay ñu xeebu lañ xam niñ koy kiyee waaw ki nga xam si dafa bëgg yàlla suñ borom defal ko ba tey lu mu wax mu am ci mbirum ijaaba day bind وجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يالله متكت يا الله يا باسط يا رشاق يا جواد يا نور يا مصور الأمور والمدبر muy soo ko bindee fukki yoon ak juróom 15 fois mu sangoo ko yàlla dina ko defal ci làmmiñam lu mu wax rek mu am waaye loolu it mbokk ñu def ci ay fàttali rek ki nga xam si ni ñu xalaat Sëriñ Tuubaa bi muy wut ijaaba moom lu mu njëkk a wax may ma xam-xam la njëkk a laaj yàlla pour mu xam yàlla ba xam lan la ngay ñaan ci yan teggin waaye lu mu ñaanaat tamit mooy yàlla suñu borom defal ko mu am teggin waaye mu xam nan lay ñaane yàlla suñu borom kon lu nekk daal dafa am heure mu def ko nit ki bu fekkente ni xolam day tàng kooku nan lay ñaanee ijaaba ndax nit mën na ko ñaan na yàlla ñaan mën day ñaan sax ba ñaanal boppam lu koy lor kon doomu aadama yi na xalaat bu baax a baax ci li muy ñaan waaw loolu it ay nasiha la rek pour ñun ñëpp rek waaw mbokk yi bañ dee joxe ba tey nag bayit bi ci topp ne mooy bayit bu gën a am solo yaakaar naa nit ki lépp lu muy def ragal yàlla waaye am ngëm tawxiid ci xol jël yàlla suñu borom bañ caa bokkaaleeg dara lu mën a doon nga xam si ni nga jiital yàlla xam ne yàlla suñu borom mooy lépp ñëpp ay jaamam lañ mooy tawxiid amul ngëm ci xol bi ki nga xam si ni dafa bëgg a faatuwaale ngëm bu jëlee bayit Sëriñ Tuubaa bi mu wérdu ko 133 3 ba ngay def 30 yi comme ni ñu koy joxee def 100 yi yàlla suñu borom dana la defal booy faatu nga faatuwaale ngëm mbokk yi lii warut a nekkalu nit ñi yeexe sax dañ ko war a def ku ko dégg da nga war a jël bayit bi nga teel ko def noo defee bayit bi mooy tabit yaqiini fi qalbi bila wajalin xatta uhibba liqaaka alxaqa yàlla
mu teg ca yaa taabital qalbi bil imaani wal ihsaani yallaahu yaa nuurul qalbi moom lay wirdu 133 3 yi lay def 30 yi def 100 yi noonu lañ koy wirdoo mu ñaan ci yàlla suñu borom defal ko ak ngëm comme bayit bi bu ko defee 133 ba mu mat yàlla suñu borom dana faatu mu ne ko képp ku koy def kat da faatuwaale ak ngëm moom yàlla suñu borom dana ko defal waaw ki nga xam dafa bëgg faatuwaale ngëm te loolu la ñëpp di ñaan xanaa mooy faatuwaale ngëm da jël bayit bi bu mu ko yeexee mu def ko. waaw mbokk yi nag xam naa ni bayit bii ñëw tamit day xaw a nuroo kii faatuwaale ngëm ki nga xam si dafa bëgg du gis xisaab ëllëg yawmal xiyaama ci mbugal mu tar mi nga xam si yàlla suñu borom dana ci mbugal nit ñi waaye du gis xisaabu bàmmeel ak nim taree na jël bayitu Serigne Touba bi mu jàng ko bisu aljuma 133 boole kaak tur yàlla yi nga xam si mu ngi ci suuf si mu ngi ci suufu bayit bi comme ni ñu koy waxee nag bayit bi ak tur yàlla yi ngay boole mu nekk benn nga jëlaat bayit bi tur yàlla yi boole ko waaw ni ñu koy waxee mooy walijaalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaq yàlla mu teg ca bayit ba yallaahu yaa xayu yaa qayuumu yaa maymuuna yaa fardu yallaahu yaa muxyil mumiit yaa salaamu yaa ahadu mu ne soo ko wérdee soo bëggee doo gis mbugalum doo gis xisaab doo gis mbugalum bàmmeel wirdu ko bisub aljuma 133 moom 133 yooyu moom nga xëy wirdu yàlla suñu borom dana la ci dimbali bu baax a baax ba doo gis mbugalum bàmmeel kon mbokk yi lii lu jar a def la. waaw xam naa dañuy leeral ci tur woowu rek tur yi ñu joxe ni doo am mbugalum bàmmeel ak ki bëgg a deewaale ga waaye du caaginu xam nga yàlla suñu borom nee na ba tey ku julli àjjana nga jëm waaye du caaginu it man ni ma ko déggee mooy da ngay def lu la neex nekk ci lu la neex dem mooy pare naan def naa bayit bi damay dem àjjana loolu moom ay nax sa bopp la rek da ngay def li tax di dem àjjana li tax du am mbugalum bàmmeel boo defee bayit bi te yàlla suñu borom nam mu nga dugg àjjana daf lay teg ci yoonu ki nga xam si kala cara nar a jëm ki nar a jëm àjjana ci yoon wala daf lay jubal daf lay taxaw ci yoon woowu ngay aw waaye du caaginu man dama jàppee ne yow da ngay def bayit bi rek tego ci yoon woo xam si nii daal yoonu neexul yàlla ba pare nara am loolu boobaa kon da ngay weddi waxi sëñ bi te sëñ bi wax na képp koo xam si nii ba mu naan tallaahi képp koo xam si nii da nga wuteeg li nga xam si nii da nga wuteeg ndigal yàlla yi moom di nga am mbugalum ëllëg waaw tey du la jëriñ mu kon waxi sëñ Tuubaa moom ak yi nga xam si waxi gaa yi baax yi bind naa téere bi leeral rek la yooyu ay nasiha la yoo xam si boo jëlee bayit bi da nga fas yéene aw ci yoon da ngay fexee baax waaw loolu bokk na ci yoon bi fexee aw ci yoon ñu fexee aw ci yoon yi ñun sax laay wax ñu fexee aw ci yoon yi nga xam si moom la yàlla suñu borom bëgg waaw loolu mooy mandargale ne ñun ñu ngi bëgg am yoonu ngëm waaye loolu mooy mandargale ñu ngi tegu ci yoon woo xam si duñu aw ci yoonu xisaab duñu aw ci yoonu mbugal yàlla na yàlla suñu borom teg ci yoonu jub bi ñu àggale bayit yi ba tey waaw bi nga xam si ni waa ji dafa ragal ñàkk ak yàqu-yàqu àdduna day wérdu bayit bi 133 ba tey moom it muy dan fi ba shaqin ma qabrin ullaha washaran wa min kurubin wa xawfin najji yallaahu mu teg ci yallaahu yaa daafi al kurubi wal afaati yallaahu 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 yaa xaafisu yallaahu yaa xaaliba shaytaani soo ko wérdee te dangaa bëgg yàlla suñu borom musal la ci ñàkk ak yàqu-yàqu àdduna 133 nga xëy wérdee 3 bi ngay def 30 yi def 100 yi boo defee fi barsaxin ban jeex yallaahu nga ci teg mu nekk benn noonu lañ koy kii parce que ñu bëri dañuy liggéey sama numéro dama laaj loolu waaye nii lañ koy jëfandikoo waaw mu ni bayit bi daal képp ko am si bind na ko naan ko bu faatoo moo waa këram ca kawsara la ñuy naane ji muy ca mbalka moomu noona xawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ak yonente bu ñoo cay bokk naane muy lan wa ashqina maaha mimma ay kawsari man ixtartahu min jamihi alxalqi yàlla mu teg ca yallaahu yaa man anzalta xayra maa il kawsari yallaahu yaa daabita rashaq mu ni yallaahu xaaliqul maa i kawsari mu ni soo ko bindee naan soo faatoo yaag sa waa kër mu ni soo faatoo yaag sa waa kër kawsara ngeeni naanee fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inchaa allah waaw xam naa bi moom ñi nga xam te ne dañuy nekk ci bitim réew ko tey diaspora bi nga xam si ni dañuy nekk ñoom gëmuñ yàlla bii moom bu ko jëfandikoo ab yéefar du ko mënal dara mukk mooy man kaana yurzidu za ghayyin wa yuhliku za kufrin wa yanshuru may yaxshaaka yallaahu mu teg ci yallaahu yaa xaalibal kafaari wal yahudiya yallaahu yaa daafial kafaari wal yahudiya muy soo ko bindee fukki yoon ak juróom def ko saafara naan ko sangu ko naan ak sangu yéefar du la mënal dara
dara mukk yaag sa waa kër waaw te yow rek yaa koy def waaw mu ni muhammadin maska il axyaari xaaidina li jannatil xuldi yowmal xasri yàlla mu ni yaa zal jannati wal minnati yaa zal quwati almatin yallaahu yaa rabbul arsil azim yallaahu mu ni soo ko bindee saafara naan ko mu ni sa waa kër tiit mu ni soo ko bindee naan ko saafara naan ko yaag sa waa kër tiit du leen ko gis fa bis bu mag ba muy bisu penc ba inchaa allah alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man qafawhu li yawmi ddiini yallahumma salli ala almiftaaxi nnuuri wa ala almiftaaxi siraaji almuniir wa hab lana alxayra walbusaarati walminnati yallaahu mu ni soo ko wérdee 133 waaw mu ni dana mel ni fekkee nga xare Badar mu ni tayit yàlla dana la musal sàmmal la boppam incha allah rabbi taala xam naa mbokk yi téere bi fii la yem ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci yéexe dugal épisode bu mujj bi waaye it doon gën a gëstuwaat rek doon ci gën a leerluwaat ak it di xoolaat kii bu baax a baax a baax di leen jaajëfal lenn rek la ñuy sàkku ci nag lii nii yëpp ñu doon joxe mooy ngeen ñaanal ñu ci ngërëmaane yàlla waaye ngeen ñaanal ci taqwallahi ragal yàlla gu sax dàkk yéen it yàlla leen ko yàlla suñu borom defal yàlla suñu borom defal ñu gëm ko ak topp ko dégg ko ak topp ko yàlla suñu borom defal ñu nekk ci lu ko neex yàlla suñu borom ubbi buntu xéewal yépp taxaw leen yéen it di ñaanal borom sit bi moom yàlla suñu borom taxaw ko lépp loo xam si jëriñu nañ ko ci rek yàlla na yàlla suñu borom defal ñu ñëpp ñu bokk ko di ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu nekk ci lu neex yàlla ba defal ñu it lépp luñ ciy jëfandikoo it ñu def ko ci lu neex yàlla lépp luñ ci amee ñu teg ko ci neex yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ki nga doon def daal mooy benn jaam bu xeebu bu ñu wax Abdou Dahif waaw moo doon def lii di leen ñaanal di ñaanal si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu yàlla suñu borom yokk ay leeram ak i mayam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaj mi ak mboolem ñi nga xam si toppoon nañ ci ginnaawam yàlla suñu borom defal leen ko. asalaamaaleykum bokki Sénégal yéen ñi bëgg xéewal yi bàyyi ko makkatal mukarram yéeg si leen ak jàmm fii ci M2D la gën service waaw dalay jox li gën saa yoo ko soxla la gën service gën ci lépp lu jëkk rafet baax mooy ki la koy servir ci anam ba gën ma ne jëratul ngeen di dem ba makkatal mukarram wala di yóbbante wala di xaar ko aji makka yii ngeen soxla te bàyyi ko makkatal mukarram daw leen seeti M2D la gën service yéen ñi bëgg jokk moom ci makkatal mukarram téléphone am mooy plus 966 56 729 12 64 ba tey yéen ñi féete Sénégal woote leen ci 77 449 79 80 wala 70 672 48 43 M2D la gën a service am na ay xeetu cuuraay yu neex cuuraay yi gën a baax gën a riis Fayruus bi lee xeetu cuuraay benn la ba ci marjaan bii moom mboolem ñi bëgg lu baax xam nañu ko ba ci yàqu xeetu cuuraay yi kilifa yi gën a taamu M2D am na cuuraay jidda man bëgg naa lii sax ba ci mboolem xeetu per waaw per yu jëkk te rafet baax ay per ngir seeni kurus ba ci per yi ngeen di jëfandikoo ci seeni jaaro ak ci seeni bagg lépp mi ngi fii ci M2D la gën service ñëwal te fekk fi li gën ci noo ko bëggee am na ay jaaro xeetu jaaro yu rafet te mucc ayib am na ay xeetu parfum bu la neex moo xam ngay góor wala ngay jigéen parfum boo taamu am na fii ci la gën ba ci ay abaya góor wala abaya jigéen abaya yu jëkk mën a sañse mën a dem fu ne mën a jërëtu ngir di jéggaan yi ak wër di toltalaan ngir bëgg yi xeetu baax la nga daa wuti Makka ndaxub taaram rafetaayam qualité am lépp mi ngi fii ci M2D la gën service ñëw leen fii te fekk fi la gën def ko muy seen mbégte gor su nekk la di bëggam moo di am la gën ci lépp fépp ak ci ñëpp ndax mooy li ko gënal la gën service yaa may jox li ma gënal